Assalamu alaikum mbokk Sénégal mbokk Dakarou mbokk rewmi ma ngi tuddu Bour Guéweul nek le président de jeunes communicateurs traditionnels du département de Dakar dans la période Dakar nek ci parti APR bokk ci coalition ben bokk Dakar wa gis nañu ci semaine yi genn Macky Sall genn na Dakar wax Sénégalais yépp même mon porte bokk ci élection yi di ñëw. Yow en tant que membre bi ki nga xamantene mo jité communicateur traditionnel yow lool ban jangat nga ci am bala may duggu ci sujet bobu damay gëreum sama yaay bima jur bu baax baax di gëreum sama papa di gëreum sama mbokk di gëreum sama dekkondo di gëreum fama soké ko ci Dakar fi di gëreum tous les jeunes communicateurs traditionnels di gëreum aussi wa Sénégal ndax ti question bu ma posé na ci sa ortonte ndax président Macky Sall dafa nek ni ko xamné ba mëno and ak mom bobu APR tudul APR dekkal ngor la mu nek ci APR authentique ya fekke dem bu mën ci wax mën wax tay fi la xam moy tay ji ni tok président Macky Sall décision mu jël jikko gor la yor jikko gor la yor ak jikko torodo ak jikko damel ak jikko serir ak deret bu mu don tan mu namp ko président Macky Sall danaka mom ligeyam romu na frontière tay su don tay bilan la tej nañu kay ba signé ko doxal ko askan bi parce que ligeyam def nak ligey bo xamné yegna yenem romu na fi waye xolam ak gem gemam mo tax mu ni duma def 3e mandat ti deuxième mandat la def kon dang kay sante APR na ñak na ñakul waye Macky Sall ban ande mom ken ñakul waye yakarnan tay ci li ñu nek suñ do def lo ñak lu ñu yor motax président dang kay sante dang koy gëreum ci li mu mel dang kay gëreum ci patience am waye kay gëreum ci valeuram ndax tay Afrique bi ku sañon dëkk Sénégal berté bi bu fa biyal mu joxé wañu luyasi wañu soble si wañu diwlin bi dimbali nit ñi fonk kilifa diiné yi koku yaakar na ni ñun amutu du fayam jëlé def wara ñëw ci Macky Sall wa Sénégal ñoko wax té yaakar na ñen ñi ñu koy wax ko Macky Sall jëlé def xam nga ni APR Macky Sall ci bopam man Bour Guéweul Macky Sall moy sama président moy sama leader waye kenen ko xam tek na ko fi te wowunu duñ la top ndax na APR fu APR en haut APR en bas waaw ndax suñu falé diw té nga gëm président Macky Sall waro xol diw lo sék ak mom war na ñëw and ak diw bonu fal nga dimbali ko ngir président Macky Sall ndax suñu Macky Sall du leen xam Macky Sall mo leen défar suñu won Macky Sall ñom kenn du leen xam Macky Sall mo ñak ñaan moy gor mo leen def ministre bañuy dal ci kaskat yi mo leen def ministre té fu ñu dëkk fu ñu rombu gaay ñuy la ñaar loxo ciir bi na Macky Sall na la nga wara delo moy képp ko xamné fan la ko APR nga goré lool am gor don gor di fran gor di dëkk goré la jël du show président Macky Sall lamu tek nang ko doxalé parce que Macky Sall soxla wul askanu Sénégal ñoo soxla APR na suñ ko jappé APR en haut APR en bas armée mexicaine on perd tout jaxaso sen bir dal suñu jiwul suñu jibawul dañuy perte nañu jema jibo ndax Macky Sall gor la nañu xol yeb yeb ci Macky Sall nañu xol jëm ji la xamni yaqku dara ci rew mi dafa gor lolu ba bayyi pouvoir bi président moy gor kep ko xamne fonku na président président def la li nga mel ba say mbokk gërem la say wajur gërem la ah nangu jël ci ru bañ man Bour Guéweul ku fi Macky Sall tek lay andal waye na
kuñ fi tek té wooma duma la top base bu ñun la ñoy wacc ci kër yi ñoy dem ci ngenté yi ñoy dem ci mariage yi ñun ñi ñoo nek ci parti bi xol ci alal xol ci xaliss valeur lañ ci xol ak président na ngor bu ñu jinn ak ku muñti doon rek paré nga pour and ak mom dama né Macky Sall kuñ fi tek tega wonu ñu and ak yow kuma wol duma and ak yow tol na fo xamné na duma séti kenn ndax man parti bi kenn mom ma Macky Sall ci bopam la andal fonk lolu mu sagal mana fu waroma kenn ma jippi ma diñ lolu way kuñ fi tek so wol duma top nan wo nit ñi tawas ki passé wonu kenn dimbalu ñu kenn li da len bet tawas ki passé wonu kenn dimbalu ñu kenn final sen portable li mo len bet Macky Sall di gor Macky Sall ligé rew mi Macky Sall di nek ko xamné zero foot ni ko xamné dafa ligé ligé jotté nanu jël diko Macky Sall def ko sen diko té bayyi sen diko xébel yi ak sen clan yi ak sen appel en haut yi appel en bas yi nit ku du gërem nit du gërem yalla nanu xamni yalla moy joxe nguur té yalla joxona Macky Sall nguur mu défé ko lol na ligé bu ligé jotté xex ba xex jotté jël ndam li indi coupe du monde yop président la tobel ngomay lolou ñaanu wajuram ba ñaanu ndem ba ak baay bi la xam dafa liggey ba waccu tol sagal jul president Macky Sall sallam toro sall amadou lu mo am yara ko may waye na kum fi tek na wo ñep set ñep amul clan amul lobby amul appel en haut amul appel en bas ndax la appel na ñaar nga bakke appel en haut appel en bas ñun yalla def na dënd ci réew mi bokku ci réew mi na réew mi fonku na waye du nax kenn waye bu ñu kenn nax du ñu yaqal kenn waye bu ñu kenn yaqal yalla na mo def li tay mu am au sein de coalition ben bokk yakar may wo wa PS di wo wa AFP wa LD wa PIT di wo kep ku bokk coalition ben bokk yakar te président Macky Sall nek ce leader nek le président de la république jusqu'à maintenant nañ deglu ay conseil fu nu orienter Macky orienter fu bon Macky c'est un bon politicien et un bon libéraux il est fort machallah kon na suma paré ci lolu li la xamni xewna ci commune Fanpoint Amitié Fanpoint Amitié dañ wara gënë gor gor jappalé Macky Sall bañ ko nax Fanpoint Amitié dañ wara jappalé Macky Sall bañ ko nax manam moy dañ wara wo ñëpp mo gënë créer appel en haut appel en bas man Bour Guéweul luma way wowul du neex man xaarama bay fi ñor mu ñew dama ne ñen ñi damay boycotté waye na dama wat xaram tuduma xaram tabaski ku sutun toj sa ëppate law jeex lu way di def wol nit ñi su fekke Macky Sall mo la ñor man fu waye wowul ba fa dem luma way ñewul Bour Guéweul kay tok duma fa taxaw Macky lay liggeel aw ma candidat Macky si bobu may sama candidat mu bayyi ñak bayyi mom la andal waye kum fu mu joxagn ma joxagn fa su ne wex na mu wex na tal su ne xol kum ko ciur waye na yef siengo cholu bari na wa parti dal ndax ku nek sa takku sam nek am na fi lamu mu nek am na ci lamu ji manga de beurena ba bayyi wax jibul tayson beurena ba bayyi wax jibul balla ngay beurena ba def fe carrière wax beuri jox jibul ak keneen ak keneen jam secrétaire da ngay woté rewmi na ken mu ko tal papa ken mom ko yaay ken mom ko fi lañ fekk rewmi ci soba yalla fi lañ koy bayyi kon damay wo opposition bi
ñu xam ni Sénégal ñëwako nday bokk bay Sénégal ku sant ndjay sant ndjay wa ku sant job sant ndjay job sant du forra sant du fleuri ndjay job sant kon li may woté moy jam la paix le rewmu lacc serigne fi jam lañ bëgg jangu bi jam lañ bëgg té jam ko woté yalla may la jam jox la jam jam c'est très important lancer appel aussi ñu xamni APR kenn mom ko suñu parti la waye ku Macky Sall fal ngir yalla warsul yi bayilen lepp bayi lobby bayi xex yi ñu jëma dem xol fu Macky Sall jox ñu top ñoñu ndax ñi ma gis suñu jëlé yef yi sonal len di gërem na Macky Sall encore une fois Macky Sall moy jambar waye après amul jambar Macky moy gor après amul jambar ben jambar am bi Macky Sall mom la blad jëlé won assemblée mu am jom gorgol deug président arab bi musu wax lu ñaaw musu def lu ñaaw lu mom yarama ko may kon ap kon nikina so am njit roy ko so ko raye gagné waye man kuma wawul duma ñew kuñ ci tabu wawuma duma ñew ndax mu la soxla ni ci élection su passé do ñu sen téléphone yi lima taxaju sama tour la donno mi président mi Bour Guéweul de nas waye na APR lay waxal waxuma ben bokk yakar le APR yakar lay waxal nañu jëma xol président Macky Sall yarwam ak valeuram fulam ak jomam nañu jëma xol président fi liggey ñu mën ko yak kep ku ñu jité ngir yalla nga top ndax président sax la ñepp té ñu bay xébaaté bi té ñu jël sen téléphone yi li da lañ bét li da lañ bét ko ci wodu jël sa téléphone faalé lu kenn su la tole solo dal la su jéxé jéxna mo tax nit wona sor ëlëk muy soxla askan bi soxla nit ñi ni jël téléphone yi ñu wacc ci base yi ña bayyi won na leen wo ña mer na la neexal di ñëwaat ña jedd jël di leen di ñëw ñu joxaat nami président Macky Sall dem bi rafet ñu am dam ndamu fulla ndamu jom ndamu fit ñu jël seen téléphone yi ngir yàlla après jël seen téléphone yi dëlen dëlen ku leen woo ñaanul nit ñi ñaanul leen woote sag la koo ci woo du jël sa téléphone té base bi ñoko yor ñeenum ci ngenté yi mariage yi anniversaire yi ak marital yi ñeenum fep ngir yalla warsul wa appel ñeen sen téléphone ministre yi ñi wo ñi jël sen téléphone li yeb yi yeb leen dal ñom la parce que faalu ñu kenn président wax na ba sonu président jambar la président gor la président lu mu am bokku wa APR nan roy Macky Sall nan ko roy amna fulla amna fayda amna personnalité te kene ko fonto waye ministre yi am ministre yu jël sen téléphone na am ministre yo xamné machallah dañu jël sen téléphone ñu gën mu bax Antoine Fiss Diom jambar la Antoine sax na wa xombal Antoine Fiss Diom sax na wa xombal Makar ba sax na wa Fatick Pamel Diop sax na fan famiti ak leneen ak leneen ak ñeneen ngir yalla war suli wa APR ñen ni ngi sen téléphone ku len wo jël sen téléphone kenn ñaanu len nit ñi am nañu ñu ngi lek ñu ngi naan ñu ngi sant yalla bu baax baax mais ni ngi sen téléphone di waxal population bi di waxal askan bi di wax ak nit ñi ñoo jëlé diglu nit ñi ku len faal di faal len ñu dibbali ndaw ñu son nañu président jambar la président def na lepp lu mu mën président def na ko président gor la man Macky Sall la gëm mom la bëgg
Macky Sall moy jambar Macky Sall mo gem a père mais Macky Sall mo fonk rew mi yalla ko yalla fa chat président Macky Sall suñu wax ci mom sama xol lek toy damay joy parce que fu mo tol su wax mon dama nak al parce que limu liguey rew mi ak fonk mu fonk wa Sénégal kon na may gërem ñep di gërem wa fan point amitié di gërem wa gël tapé di gërem wa Medina di gërem la 19 communes du département de Dakar di gërem tous les responsables politiques de la paix ñi jël sen téléphone les responsables politiques de la paix ñi jël sen téléphone té xam sama valeur fonkuma ma la li gërem di gërem aussi képp ko xamné yalla mëna ko nama tank té muy dimbali président Macky Sall wacc base du ko xéxal ñu lay gërem ñi am base lay gërem am nama tank di sen téléphone fonku ni ñu lay gërem di gërem manam fay Sall mu jël bu mën goor di jambar une femme noble une femme dynamique une femme sincère et une femme ñi ko xamné machallah di gërem aussi tous les maires de Dakar di gërem tous les responsables politiques di gërem sama yaay bu baax baax di ko ñaanal yalla ko yalla may fan gudda je sayyidna mohammed di gërem ousmane cissé responsable politique ñom tierno ndjay salamatu dukure ñom ñepp gërem na len suma ñumay joom di gërem tam maktar ba jeli koli suma ba jaxu bi gis na fan yi ne def ci tabaski bi wacc sur le terrain jël ci ubi sa téléphone dimbali ñu tayal tax di gërem tamit cheikh mbake ndjay di sama xarit di gërem bu baax baax di gërem képp ko xamné bokku na ci parti bi té am na ndëri nit ñi am na ndëri askanu Sénégal am na ndëri président Macky Sall ñu ñuy gërem faté wu ma kenn kaddu su uppé té baaxul man kay jiban kay mangi djéggulu xam dama nek ci al da président Macky Sall dama ko fonk dama ko bëgg di gërem madame Mbacké bu consul Paris madame Mbacké ministre madame Mbacké bu Serigne Khabane madame Mbacké ma nga gërëm bu baax baax di gërëm ñëpp di gërëm tous les responsables politiques yalla ñu yalla defal ciat yalla may ñu ndam le 24 février le 25 février inshallah sobe sayyidina mohammed ndam bu jik bu dinu jik ndam bu jik président Macky Sall jik Sénégal jamm am té réew kën ko tal nang ko defal bu rafet kon France kon Italie kon États-Unis ciow yëpp arrêté na ci réew yi kon ñu Sénégal wonon delu wat suñu bop dëgg su xel di gërëm Seyd Moutaha Mbacké ñi ay ñaanam machallah baax na top ci réew mi di gërëm wa Tiwawan di gërëm wa Lewna Niassène di gërëm wa Kachara Sadibou di gërëm képp ko xamni kilifa diiné la ñoo ñoo téy réew mi mo tax ñu leen di wara gërëm ñoo leen wara jox gërëm wu jox leen wattu way da ñoom ginnaw yaa yonntu ñoom ñepp ñoo téy réew mi kon assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh merci nice dans le paquet